gën. Yes. Ah ça yow. alors mbaa jàmm la. problème. naa sale ma café. waaw après le gàncax saa bi ñëpp ne si ay problème kay. ay amul bëre rek. laay. yàlla baax na. mais sinon nag lépp jàpp. mais ci yan problème nga war a nekkee woon. suñu yaay dañu war a fekkee laaj nga sonn tax presque 800 xam nga tax ñu ma fay dajale 800. yes. parce que bi ma doon wax fii laa ko waxal. voilà tu te rappelles. actuellement affaire bi dafa gën a aggravé. xam nañ ne maa suñu situation. sama yaay su ma ko génnewoon ci feebar amul kenn kuy dox ci kaw suuf ko ci mën a génne. loo tax ma bëggoon nag sa business yooyu ma déggoon ngeen di waxtaane muy wàllum volet. wàllu lan. wax dëgg dof yow. ah ay dégg sa bopp nan ay affaire de volet booy gisul loolu de waaw nekkal nit waaye waaw. et tu penses loolu nga war a mën a fajee sa yaay. dinaa ci de waaw. booy pas de Ndofène ñun ñëpp suñu yaay lañ am mais gis nga nit ki doit être conscient booy ànd ak sa xel booy volet nekk na business bu sensible loolu boo ci duggee tànk kanam la am tànk ginnaaw dégg nga baax li mu lay wax ñun nag c'est bien bon quoi nga dugg ci terrain boo maîtriser mais motul ma di dugg ci terrain boo maîtriser wu gis nga boo daam tuune ngay doon te nag d'habitude seen peine doon ay 2 ans ay peine jàpp ay xam dañ ko jàpp ci volet 2 ans non 8 ans 10 ans gis nga ma man mi ma nekk sama liggéey nekk ci carénage yi di suude di lakk di def lu ne gis nga ma dugg ci dugg ma ci parce que je sais quoi yàlla jàpp. réfléchir naa bu baax quoi mais man su ma sañoon qu'on en reste là quoi ñu yemale ko fi benn yoon parce que gis naa sa yaay li mu lay dundaloo ndax man te au finish jaruma ko quoi jaruma loolu noonu su ma sañoon ma bàyyi la non attends su ma sañoon ma bàyyi la nga dund lu jàmm ak sa famille xam nga man ma seeti leneen quoi. Samouré comme yow mosoo maa bëgg soo taxawee tey di ma wax ay nañ bàyyante sama diggante yow comme cela veut dire que amour amu foo woon. attends la mooy bëggoo ma bëgg la moo tax ñu endurer risque yëpp. non non su ma bëggoon Samouré doo ma wax lii. suñu waa kër lépp luñ ma mënti def t'inquiète pas loolu mën naa kaa gérer mais quant à yow nga naa ma ay waxu bàyyante loolu mënuma ko accepter sama diggante ak yow loolu c'est impossible bu ko sax jéem a xalaat sax ba koy jéem a dugal sax ma boobu. ok ok léegi xoolal pour le moment il faut ñu def nànk d'accord bàyyiwuma la mais il faut ñu def nànk d'accord ñu jël suñu temps dégg nga vu que da ngay dem réunion man aussi dama war a xëy nañ dem après dinañ ci waxaat incha allah d'accord. en tout cas daal li ma am ci wax la moom bu dul yow bu doon keneen loolu dafa sa xel. t'inquiète pas let's go. yaa ngi dem da nga retaan tuuti.
sama bi. Naka mu gën aas ni gaan. Tranquille. Dama blessé gaan entraînement la demoon gaan ñu jóg ci kanam ko gaan. mais yaa ngi koy faj. waaw maa ngi koy faj gaan. defal loolu waaw. Allez sama bi. dangay bàyyi Kebetu bi nag nga dalal jàmm te xam ne àdduna amul solo bi yëpp day jeex suñu borom moo lay woon misaal rek borom karab bu ñuul nga ñàkk ko dara maa ngi dem dalal jàmm dégg nga maa ngi ñëw léegi dégg nga. Paate boo defee nii man damay jaaxle dëgg la génn nañu fi ñu nekkoon waaye yàlla dogal na ni am nañ fi ñu nekk bu fekkoon bëccëg la ñu génne lii gën a ñaaw ah man xam nga lan laa bëgg Paate nga dalal sa xel te xam ne borom karaw bu ñuul ñàkkul dara ñàkk bum la tax nga ñànki Paate man bëgguma kenn ku dul yow kon yaa ma war a mën a sëggal ci samay nawle ak samay kanamu mbokk mais démb guddi gi yëpp nelawoo tey tamit ma xëy gis la nga toog la sa ngeen man boo defee nii damay jaaxle Paate. ndax li nga wax lépp dëgg la gis nga ma lay labat dama la fekk si famille bu baax ñàkkoo woon dara yàlla def nga doon sama soxna jafe-jafe yi commencé taxaw ma teg la coono metti na si sigil boobu ngay wax si loolu laa bëgg di dox sigil la sagal la sutural la say kanamu nawle mosoo maa sonal si dara mosoo maa laaj ma ne ma nga changé kanam yàlla def na jikko bu ma woon démb mu ma woon tey te gëm naa ni moom mooy woon suba li may ñaan yàlla leen la rek yàlla gën ñoo dolli sutura gën ñoo dolli xéwal bu bari may ñu njaboot ju barkeel may ko mboolem jullit boo mën laa teral parce que da nga nekk une dame de fer tu m'as toujours soutenu donc chaque jour du ma jóg si de le remercier ama leen lu gën a rëy. Paate man li ma la wax rek laa lay waxaat ma ne ko si laan te yow rek laa bëgg foo ma teg dama fay toog muy bànneex muy nakar ndax yow rek laa xam gémmiñ gu yàlla xar dina ci def dara xam nga dangaa bëgg nga jóg ñu dugal bagage yi sama Paate boy waaw Ousse xoolal li ngay visa gars xoolal bopp ban tournevis tournevis ma am problème boy xoolal li ngay liggéey waaye ku fi ñëw da ngay yàq ñëral naka la gars bàyyi si booy bi ngay dal chaque jour waaye dama yéen quoi boy bi waaw ñee waaw nuyoo moom mun nga ko ba soxla naa la. waaw am na loo xam ne ba tey agréé duñ ko ko xam. fils kër naa Samba Diaye dama jëlali moom. Samba waxo demoon naa tey suba nee naa bàyyi ba si kanam de. nee na. naa bàyyi ba si kanam bàyyi ngoon maa bi ni ma dem jël. booy dama nga ne ko carnage yi léegi laa ko soxla dama nga waxal ma ko loolu. waaw daa xaw a tàng xool nag gaañ de. booy yow da ngay dégg wala doo dégg yow sëñ bi. apprenti yoo xamante ne loo wax baal ñu ne dañ lay tontu ko waa man booy nii.
ana suma waa ji booy bii nii ah. fii dagaleel ma la jàmm. dëgg sax. Naas ma jàmm la. jàmm la kay maam. waaw. non naa géré ko am problème maa ñëw. waaw coolul. bàyyi ñii bu ñu fii. fii léegi nag yow. yow mënoo bàyyi uus. booy bi dafa soof. du liggéey bëri wax. léegi yow da xam nga tomorrow la casting bi. casting bi. waaye nga ñëw rek casting bi suba la. mais yow waxuma la ko woon yow. yow fan nga ma ko waxee. yow mosuma la wax casting bi. loolu yëpp ay détails la. suba la casting bi. booy tomorrow la ñuy ñëw. sama bopp sax day métti. tàngaay bi moo tax bopp bi day métti mais sa bëri bi noonu la rafetee. merci léegi danga ñàkk ki ñaan dafa tàng yow. dafa tàng bi la doo xam sax lan nga war a sol. looy sol loolu mu ngi lay dal. man maa ci pay. loo sol énervé wu. ma loolu de dafa am sama benn connaissance bu ma contacté. nee na dafa am benn projet série bu mag bu mu bëgg ma def casting bi. luy wax nii. loolu moom nouvelle bu neex la. xamoo yooyu noonu. day fay xaalis bu weex sens la de loolu moom sens la loolu moom. léegi looy xaar. maa kontaan bi ngay dem damaa bëgg gunge ma. gaa dem defi di casting bi. semaine bii rek. ah mais baax naa ma xool ne façon dinaa léegi danga may. ma jéem a tàggu Samori ba pare. xëy na rek. kañ ngay bàyyi génnal ma ci waxi Samori yow Samori bi ngeen ñaar ngir yàlla yonent bi mag nga doo xale man de sama magam bopp laa major et vacciné toll bu may tàggoo kenn yow nag Samori jàkk de église continué la. kañ ngay taay jànk. non mos a man ma am kilifa de te Samori sama kilifa la dama koy tàggu. kilifa bu la joxagul goro. ma jombi. nga ñëw rek yow laa bëgg def producteur nii quoi. man laa bëgg nga bëgg tomorrow boo ñëw nga clean nga indil ma sànce bu normal. ñëw di rouler say air boo mënee luwee kóol nga luwee kóol. voilà mais yow li nga wax nii yëpp tey fan laa koy jëlee ak man ban connaissance laa am bu méngoog li ngay wax nii. waaw yow lii mën nga ko lijjanti lu ma lay wax nii mën nga ko li parce que man mii di wax yow lijjanti naa ko man lu mu dee am na lu may jam tomorrow yaa ngi fi. dina am ku ma aal kóol tamit. foo nga amaale kóol ak ordinateur. machine bi ma yor gaan machine bi ma yor 2010 gëj a tax. garaaw gaa lay ñoo ci. téye ko rek kóol bi nag léegi. kóol garaaw. kon sama apprenti bi Ousse yor na benn téléphone tax naa ko jéem a récupéré. kóolu Ousse mi. yow Ousse am na kóol. mais man taluma ay téléphone de. taluma ay téléphone quoi. mais nag dama am benn chose quoi. waaw lu teew xaw ma pure bi ñu koy defee wala ñu wax ci. ñërëre sa dara parewul yow li nga fi wax ni yëpp yow amul lenn loo apporté ci projet bi ni yow dara amul problème am naa sama benn grand mu doon suudeel benn carénage quoi di ko yóbbul waaw mais fi ma ko fekkoon rafet na trop. Anta alors. ça va. nekk sa première journée de stage. oui ça a été. mais j'espère que client yi sonal lañ la trop. non. ah c'est sûr. oui. mais faut te mettre à l'aise hein. oui. clim bi ba degré bi ça va. oui ça va. fontaine vérifier ngeen ndax am na ndox pour en cas de besoin d'eau quoi. waaw. mais faut te mettre à l'aise hein bul mel ni sax koo xam ne ñëw na stage. d'accord danañ koo xam ne daf fee am contrat d'accord. faut te mettre à l'aise si tu as besoin de quelque chose. tu peux me demander. d'accord. mais repose jot na de da ngay añi ji. non ça va merci. non même pas loolu mënul ne mënoo fee nekk te doo añi. non garaawul de. non c'est pas grave bàyyi dinaa woo ko livré bu ñëw livré la. ah oui ça merci. d'accord. d'accord merci. mais sinon muuraay bi rafet naa. ah merci beaucoup. et Kia. oui DG. ñëw daw. ah da ngay daw. doon war dem gisanteeg laa ni daa am fu ñu war a dem quoi. d'accord. mais Anta yaa ngi koy bàyyi xel j'espère. waaw maa ngi koy bàyyi xel bu baax. épaulé ko de yaa fi jiitu. dëgg la t'en fais pas. mais là à l'aise quoi. mais xam naa heure fermeture après maa ngi fiy jaar. d'accord inchallah. ok à tout à l'heure. ok bonne route. ok. mais kii daal pour moom jigéen bu gis rek am na ci moom accès. nan la ma fi defoon ba may doogay ñëw. waaw allons-y. xarit kaa bi dañuy dégg xam nga. déggoo ma de man maa kaa ba ici repose damay topp kaa bi nii laa koy toppee nii. ma leer ba leer ne kaa bi la fi indi. bii ma fi indi. ci débat. indi ma fi naan trop la ma fi indi trop.
ma loolu dañuy jël verre. non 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 kaa moom fi moom makka ba ici repose. ku ma dàq laay bañ sama liggéey bi lay suturlu. dama ne ku ma dàq rek ma la loolu de. kii nañ ko teg ci ak sa balaa ñu ko nax. kenn du ko nax mi ngi ibaadu nii laal chemise ba fii toog di xaar. mais Anta. loolu yaa Anta yaa ngi wàññi de waaw man la nag de. waaw di kontaan ci yow. te moom gars yi dañoo exempté quoi ah. te yaa dugg di wàññi. waaw loo gis si wàññi. mais nag naa wax ñaar rek. di la gars yi di jowee tey maa la koy wax. may na. di la gars yi di jowee nii maa la koy wax. lan la ma gars yi di jowee. Anta wàññi sa loxo. ay booy li ngay togg nii li ngay togg nii attanuñ ko de. te dana wane woon kaw da ngay am xaalis. loolu nga gis. réseau bu nga da ngay tijji. ay waay amiin. tijjoo ko réseau Modou yi. ah barke yàlla. ma xam seen niveau egg na foofu. amiin léegi ñëw. mën na nekk quoi mais wax bi tey. léegi sa wax ji bëri jëpp da ngaa. non. xam naa la. waaye léegi ma pare wuyu ma. c'est que da nga am vision quoi. xoolal. yéen njëriñ la rek xam naa mi ngi nelaw léegi ma pare maa ngi waaj a yàq dégg nga. mais nag c'est que xoolal. voilà. c'est que tey le problème en nekk dama teel a ndékki. waaw mu doon pare naa. léegi ma yàq yow yéeg ba mu jug rek dégg nga maa ngi nii di yàq. am benn problème. yow tey àndal. mu mel ni keroog dem naa seeti ndatte ak paate xumay ñu jàpp ma toroxal ma paate dama taseeg moom si bunt bi ma koy nuyu paate damal ma xef lijjantiw ma. Asu ça va. Ça va. ana ko may bi. ñu ngi fi. yaa ngi si jàmm. ça va sant bu baax. yow nan nga mën a demee kër Pathé te tàggoo ma. dama leen yërëm. waaw mais non danga may déglu ba ngay dem waroon nga ma laaj ba pare nga doog fa dem déjà yëguma ko ñoom ñaar seen problème lu sa yoon yow li nga yor sa problème doyu la. yow xoolal bébé bu la dara nakari dootuma fa tegat sama tànk li ñu wax rëy na de li ñu susal rëy na trop. waa ñii liñ def lépp ba ñun mun ñoo fexe ba am doom. may waxaat ñu siy tegaat di wër di yàqaat suñuy der waaye yàlla baax yàlla na ma suñu borom àtteeg ñoom. Saay. mais yow booy yow mais yow la ma sa problème ah. non defal naa ko boo xiifee na mu ceeb da nga mënul dem wëri di ngénte wala feneen foo mën a lekkee da nga kii nee na dafa am xew comprendre nga loo bëgg dafa may gan yu ko fii seesi loolu kay xew la. yow xam nga ne saay bu musaan am gan ñuy sóor quand même. ah mais sóor ba ci lan lekk jàmbur nga ciy teg sa bët yow booy est-ce que yoon nga yow ah booy wuy ma en tant que sa xelam nekkal nit de. ki nga wax ni Anta. non Anta du dara mooy loolu. Anta man tey yaa nekk tey si waañ mi de. mais Anta sa gan yi ñëwaguñu ah. yan gan. ah. may ma ñëw. ok. da ngeen di wax rek. yéen. wala ci tey ak wax. yéen. lan bii da koo géntoon nag. loo gént. Anta dama géntoon lii. lan nga gént. xaw ma lay indi de waaye. waaw ma wax. su fekkee yow yëg nga lu xew ci situation kër gi yëpp waxoo ma dara. kon dañoo ko xaar muy indi baax. ay loo fay ñëw ñaay. voilà. ñëw. non. loo fay. naan la bu ñu añ. ba xam nga benn affaire soo ndiwul ban doo lekk ci ceeb bi. Ndofène
am baax. non Anta may ma lii rek su ma toogul yow doo lekk. Anta yow loo tëgg. kii ba gannaaw laa toog de yaa sa gannaaw. tëjal may ma lii boy.